ñu woo sa appel WhatsApp nga wuyu rek mën na la localiser ba xam fan nga nekk. léegi pour nga mucc ci loolu nag danga may topp ma wan la fan ngay jaar ba nit bu la woowee appel WhatsApp du mën a jaare ci appel WhatsApp boobu noonu pour localiser la. léegi ni ngay def mooy ginnaaw bi nga duggee sa WhatsApp da ngay cliquer 3 tombes yi nekk ci kaw mooy 3 boutons yi nekk ci kaw foofu ngay cliquer boo cliquer 3 tombes yooyu noonu nga xool bi ci suuf mooy fi ñu def paramètre nga dugg. léegi boo duggee paramètre interface bi la lay indil bu la indilee interface bi nii da ngay ñëw fi mu def confidentialité nga cliquer après nga wàcc boo wàccee ba ci suuf wàcc da ngay gis fu mu def paramètre avancé nga cliquer. léegi boo xoolee deuxième bi moom la mooy protéger l'adresse IP lors des appels. léegi man boo xoolee man activé naa ko yow bu fekkee mosoo koo def boo duggee da ngay gis ne comme nii lay mel day désactivé wu. léegi boo ko bàyyee nii nit ki bu la woowee appel WhatsApp nga wuyu rek dina mën a jaare ci appel boobu noonu pour localiser la xam yow fan nga nekk. léegi nag yow da nga koy activé nii boo ko xasee ba activé sa nit moom bu lay localiser ci beneen méthode lay jaar pour localiser la mais pas mu jaar ko ci appel WhatsApp bi nga xam ne moom lay def.